Gaston Production présente. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne le Double Less, Balla Gaye 2 ki ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente mooy daje kan Gris Bordeaux qui donne le tigre de Fass, qui donne Mbaye Guèye, qui donne Tafa Guèye, qui donne Fass fa làmb soso mbokk yi loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd xar. tey ñu ngi bergerie Khadimou Rassoul muy BKR nekk fii ci Maris muy bergerie boo xam ne yaakaar naa ne exemple la si bergerie yi nekk Sénégal tey nag ki nga xam ne nii moom mooy waa Gaston Production ku ne xam ne ne le 7 août la ñu jëm comme ni ma leen ko waxee nag làmb ja du yomb waaye nag mbër yi balaa ñoo dem di bëri ji Tabaski dafay jaar incha allahu rabbi yàlla nañ ko fekkee te tal ko ñaari mbër yi nag am na ci kenn koo xam ne nii moom dañoo dajeek moom ci biir bergerie bi mu sol xaftaanam ànd ak laay mairie ànd ak borom altu ndàngal ma muy liiru jaan muy Omar waaw Balla mu ngi nii taxaw xar la bëgg a jënd si xam naa ne monument Guédiawaye waaye moom dana daa fas kanam gi tey man de ma mere la man daal Omar laay waxtaanal Omar maa ngi lay ziar. maa ngi doon ziar Babacar maa ngi lay bégg bu baax a baax nga fekk ñu ne ko wax dëgg yàlla ci visiteurs yi bergerie Khadimou Rassoul bergerie Khadimou Rassoul mu nekk exemple kon ni nga ko waxee ci réew mi at bu ne man moom yaakaar naa fi laay wutee xar sax même bu dul lii aussi tamit vraiment da ngay ñëw ber ci lii di nuyu aussi tamit Gaston Production bu baax a baax a baax mi nga xamante ne vraiment ñoom yàgg nañu ànd ak liggéey bi nga xamante ne moom la yàgg def ak macha allah ak ñun di nuyu Makan aussi tamit bu baax a baax di nuyu suma mag Lirou Diane ak laay maire bi nga xam moom laa fi àndal di leen nuyu aussi tamit yéen journalistes yëpp ñi nga xamante ne bon ñoo bokk liggéey bi di fi fekk ñi sama gars yi nga xamante ne baax ñii moom wax dëgg yàlla mis naa leen xamee naa leen ci liggéey bi maa ngi leen di ñaanal lépp li ngeen ci bëgg rek incha allah suñu borom defal leen ko donc vraiment ñëw nga ñu fekk daal suñu kër ndax fii damay dox rek daal di dugg yàlla dogal nag donc soriw ma di am kontaan bu baax ñëw fii tànn xar bu baax daal koy fas yéene Tabaski incha allah waaw Balla benn xar lay jënd wala ñaari xar wala ñett non benn xar rek benn xar la waaw kese xanaa Balla du bañ a non sama xar benn la yow sa xar laa wax quoi mais est-ce que Balla du jëndaat yeneen xar yu baale waaw non man benn xar laa jënd fii waaw mais wax dëgg yàlla ay xar daal ñu ngi ci sant yàlla yàgg nañ ko def mais daal sama xar benn la sa xar benn la daal macha allah am na solo waaw BKR nag aussi maa ngi ñoom ñoo dëkk donc man sama kër yi tout près wax dëgg yàlla donc ci ëtt bi laa dëkk yàgg dem di doxantu yàgg dem di xool xar yi donc ma am ne seen qualité xar aussi tamit xar bu baax la te macha allah boo ko defaree ba pare da ngay am lu baax am lu nooy quoi loolu moo tax te instant bi nii dañu bëgg bu ñu lekkee ba pare 10 heures après xëyaat ci ngoon gi daal dem tax entraînement dem diin ya wala dem musculation wala nga def boxe pour bu affaire yi wàcc normal waaw am na solo mu mel ni kon Balla loolu am na solo mais Balla defe naa ne ak lu ñu wax bergerie Khadimou Rassoul xar yi macha allah am na solo baax na waaye itam ku ne xam na ne Balla fi mu ne ni ku ko gis li ngay sentir ci moom mooy la set la ñëpp di xaar ci yow say soppe say supporter ahlu làmb di xaar retour Balla Gaye numéro 2 ci arène nationale pour le 7 août digganteem ak Gris Bordeaux combat boo xam ne fii ci ginnaaw ngeen ko bëree woon 2018 la woon defe naa mu doon tam 31 mars 2018 nga gagné woon ko par avertissement mu ne woon combat bu tar ngeen fas ko yéenee nag leeral askan wi le 7 août waaw bisu 7 waaw 7 dafa leer juróom-ñaar waaw juróom-ñaar la waaw donc wax dëgg yàlla te incha allah ñu ngi ñaan yàlla bis boobu mu leer nañ yàlla may ñu ci ndam te incha allah dinañ ko ci am ndam bu baax a baax a baax waaw loolu moom ñu ngi sant yàlla ba yàlla yóbbu ci jàmm dañuy encouragé waat supporters yi rek di nga xamal ne seen doom seen xarit seen mbër mu ngi ci liggéeyam na seen xel dal bu baax a baax te xam ne lépp li war ci combat bi dina ko def ba yàlla suñu borom may ko ndam képp kuy supporteru Balla Gaye nag la 7 août moom maa ngi lay ñaan boo Tabaski ba pare la nga sañ si woon na nga ko indi la 7 bisu la 7 baa nga tàppaat yére yu baax wala nga sol xottiwaat yére yu baax bu dee góor nga def ay mbasin wala ay ganila ay jasneer bo donc vraiment bis boobu nekk la bis boo xamante ne daal
képp kuy fan si Balla Gaye de ñoo ngi koy wàcc. suñu bis la. suñu gox la. suñu saayet la. incha allah. adversaire bi maanaam boo nee yaa ngi koy waaj na say supporter sol ba rafet. kon su ma la déggee sa adversaire moom bés ba bu ñëwee nu mu war a dikkee ak bu dikkee lu ko fay yot. non adversaire la nag wax dëgg yàlla bu ma respecté adversaire la bu ma fonk ñu am contrat aussi tamit war a jëflante. donc moom bis bi nu muy ñëwee man xaw ma ko waaye man li ma ñëwee. leer li ma war a ñëwee laa xam. donc maa ngi ñaan yàlla bis ba yàlla may ñu ci ndam. waaw incha allah. non confirmation lay doon incha allah ñun lépp lu ñu duggaat ci incha allah bi day nekk confirmation soobee yàlla. la xewal 31 mars 2018 est-ce que mën naa xewaat xeex bëri songo. dugg génn bi. est-ce que loolu mën naa xewaat. non amateur dañoo bëgg a bëgg. dañoo kon ni ko sawaay waxee dañoo namm ay poids lourd di bëri di xeex mais combat bi na leer. maanaam kenn daanu bañ toog waaw daan bañ toog ci kaw te dama bëgg a def nag aussi le feu de douce ba laa def attends photo. comme moom nee na kenn mësu koo manipuler kenn mësu koo daan. ba toog ci biir bi. yàgg nañ koo daan sax mais làmb moo mel noonu. mais comme dafa bëgg ku toog ci biir bi incha allah dinaa toog ci biir bu neexee yàlla suñu borom. maanaam ñi wax xam nga dama jëlal ku mel ni Yékini Junior bari ki dem mu ne moom seetlu bi mu def mooy Gris daan ko ba toog ci kawam ci diggu géew yombul lu muy am. te yow nee nga da nga bëgg a toog ci biir bi ne attends photo nan photo yi nag léegi bëri na est-ce que biri nekk Gris ni ngay bëree ak ni muy bëree est-ce que dina neex a manipuler ba yéeg ci kawam ba toog ci kawam xaar fa photo. lamb ñaara koy def. waaw Gris bu ñëwee taxaw pour bëre. waaw wala taxaw pour xeex. dinaa ko def attends photo. lenn mooy tax nit toog ci kaw nit. mooy nga liggéey ba bëggatoo sa bopp. entraîné ba xamatoo sa bopp. contact ba os boxe ba os physique ba os. lépp lu mbër di def loolu pour may ndam. maa ngi ci te incha allah bu soobee yàlla bis boobu naa xam. Balla est-ce que yi nga lim yëpp am maanaam def nga ko contact ba os boxe ba os din ba os musculation ba os Balla def na loolu fi mu nekk nii. non man boo ma xoolee rek baa nga séen ma. waaw baa nga xool ni ma mel. waaw jarul ma lay wax loolu bu dee sportif nga laa wax waaw loolu jarul sax ma la koy wax. am na sa benn waay Serigne Ndiour xam nga ko. sama fils la. démb dane ma maanaam Balla Gaye 2 mi mu gis ngeen ñu jël ko. mu ne xelam dal na ci moom ndax daa gis Balla Gaye moo xam ne daal kanam ga mu xamoon ca ay 2008 2009 2010 kanam googu la gisaat quoi. Serigne sama waay la xam nga moom nit ku baax la maa ngi koy nuyu ma Pape Arona. ak waa diaspora bi yëpp sama fan si club yi fa nekk ci groupe bi. vraiment ñi fa nekk aussi tamit maa ngi leen nuyu. parce que supporteru Balla Gaye 2 dafa ëmb lépp ñu ngi France ñu ngi Italie ñu ngi Suède ñu ngi Angleterre. ñu ngi ca Amérique. New York suma yaay yi nekk foofu. suma papa yi nekk foofu ak sumay morom ñi nga xamante ne dañuy béggee Balla Gaye numéro 2. donc ba tax na maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. di nuyu waa suma dëkk aussi tam waa Casamance. waa Sédhiou waa Malfara waa Bignona waa Koupantou. waa Wiringaro waa Waalo. waa Seedo. donc vraiment supporter Balla Gaye 2 fi njëkk rawatina waa Géejawaay. donc daal ñoo ngi may ñaan te xam naa ñaane incha allah dinaa bu soobee yàlla. ñaan dina egg si waa Géejawaay boobu. waaw Mali waa Guinée. gis ne kii di Lirou Diane dafay dox ngir jàmm Géejawaay. mu organisé woon benn rencontre démb te gisuñu la si lu tax. non xam nga mbër bi préparé combat nag bon ak fi nga mën a dem ak foo war a dem aussi tamit da nga koy xool mais daanaka Lirou lu mu bëgg ci Géejawaay daanaka jàppal ne incha allah loolu moo ci am. ñëpp doon benn. ñëpp mànkoo bokk ndey bokk bàyyi. loolu moom incha allah dina am bu neexee yàlla suñu borom. kon. non xar la rek jarul bu ñaata wala nangam parce que tey man mën na lay jënd ay millions ci benn xar wala ñaari xar loolu sama ndey ak sama baay yarewuñ ma ko. du dëgg. bu ma ko naree def ma jënd ay xaru 200 000 100 000 maye ko wax dëgg yàlla mais xar la boo xamante ne sax. c'est que fii sama kër la rek. donc loolu moo tax quoi. moo tax ma ñëw fii mais fii moom ku fi gis xam nañ ne xar yu riche fi am. waaw donc. ah merci beaucoup. waaw tontu may ma tuuti ma tontu ci xar bi mu wax. gis ngeen Sapito c'est pas rien que Balla Gaye tànn fi xar. non seulement que suñu voisin la yàgg nañ ak moom. ba pare suñu suñu mbokk la ci élevage bi di suñu mbokk mais nag attention fii. daral Sénégal ba mu daj wala Afrique. fii mooy ndombo wan. te Balla Gaye c'est le numéro 1. Balla dafa yëngal lamb ji bi mu lamb commencé ba tey. ni mu yëngalee lamb donte ne ñaari at wala 3 ans. kenn wala 4 ans ba 5 ans kenn musu ko yëngal noonu ci Sénégal. Balla Gaye bu daan bëre je me rappelle dara du des kon
fii président de la république di ñëw autorité yëpp di fi ñëw porte-parole xalif général di fi ñëw yoon Balla Gaye aussi foofu lay jëndee xar te chapiteau bi ngeen nekkee nii fu ngeen dem ci Sénégal daral bu gën a setee nii amul xar yu gën a am niveau nii amul xar yu gën a setee nii amul classe numéro 1 fii la yeneen daral yëpp ci ginnaaw lañ nekk kii mooy excellence Omar Sow bergerie Khadim Rassoul bu son excellence Omar Sow am na solo mais Balla maa ngi tudd Bàcc Sall mais ñu gën ma xam léegi ci Bàcc BKR nekk chargé de communication bergerie Khadim Rassoul bu son excellence Omar Sow. macha allah am na solo mais Omar ba tey defe naa ne Lirou Diane faw mu wax ah waaw parce que li tax mu wax Lirou Diane parce que waaw Lamine Balla dafa am lu soxna si wax léegi te Lirou Diane mi xam naa dina ci wax mooy 200% wala 100% bi nee nga xëy na sax entraînement yi mbër buy entraîné combat du fu nekk lay dem mais Lirou keroog dama ko seetaan mu wax bay jooy loolu bi nga ko seetaan image boobu lu mu def ci yow non Lirou suñu mag la suñu kilifa la kii boo gisee ma respecté ko nawul ko fonk ko te téye ko du xam nga àdduna dafa doy waar da ngay jàpp ne gis nga nit ki siiw rek nga koy doog a gis si wetam wala nanga muy demee kii dama nekk xale ñëw ci école de écurie Waalo boobu ma néew doole loolu nag wax dëgg yàlla mu métti woon loolu mais fu mu méttee daf may ñëw jël ma téeméer dama taxawal góorgóorlu di nga doon champion te boobu mënaluguma sama bopp sax 100 francs yu ma mënuma sama bopp kon rawatina moom lu mu def daf may neex parce que mënu ma ko bañ ndax ba muy métti la ma téye du dëgg kon donc moom li mu bëgg moo may am incha allah parce que ñun aussi tamit ay kilifa lañu rawatina moom mu nekk suñu kilifa du dëgg parce que tey am na loo xam ne daal mooy loolu mais yàlla baax na mais mu ngi jooy kontaan naa ñoo far Gaston Production présente. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise, organise un autre grand choc de rêve, le choc des chocs, le choc des titans. Attention, Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 qui donne le Double Less, Balla Gaye 2 qui ne woon man xaalisu làmb la ñu ma ngente ah mooy daje kan Gris Bordeaux qui donne le Tigre de Fass, qui donne Mbaye Guèye, qui donne Tafa Guèye, qui donne Fass fa làmb soso mbokk yi loolu dinañ ci tëgg ndënd ba ndënd